البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. بسم الله إن ولي الله وما توفيق إلا بالله. mbokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ko ñaanal Serigne Modou Mbène Fall xëy Sénégal kul Baye Fall ñëpp tam wér di ko ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci ñoom saa su ne di siyaare bu baax baax sa Serigne Mourtala ci Abdou Khadim moom Serigne Bara ñu ngi ko ñaanal bu baax baax di siyaare bu baax waa Mbacke Kajoor ñu waajal màggalu Mbacke Kajoor rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaanal tawfeex ak tey si baax seen émission jotaay jàngkat yi ki la koy présenté ci Sa Touba ci Leral TV di première chaîne d'information du temps réel di siyaar bu baax baax personnel bi ñu nekk yëpp ñu ngi leen siyaar bu baax tey nag suñu invité Serigne Fallou Fall la ñu àndal tey jii Touba siyaar moom la ñu àndal tey jii seen émission jotaay jàngkat yi xam naa ma koy bàyyi mu daal di ñëw seetaan Leral TV Serigne Fallou asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu ngi nuyu baax mbokki jullit yi di nuyu mbokki taalibe yi di siyaare waa site bi di leen siyaare te di leen ñaar di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sëñ Amadou Mbène mu yàgg fi lool di ñaanal sama dund ci Cheikhul Khadim muy sëñ Moustapha Diop muy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana suñ borom yàggal ko fi lool te guddal fan te may ko wér di ñaanal ñëpp jàmm. jërëjëf Serigne Fallou nuyoo bi am na solo bu baax baax ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax ne yàlla tey moom ñu àndal seen émission jotaay jàngkat bi am talaata bu jot 10h jàpp 11h ki leen koy présenté di Sa Touba nee naa leen moo leen di indi émission bu bees tàq nee naa leen bis bii rek ngeen mën a am fii si Leral TV tabaarkàlla Serigne Fallou naa bàyyi ngi daal di yëkkati tuuti rek bu ko defee ñu ubbee ko émission bi si jotaayu jàngkat yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما شكري لرب الكريم من كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا شكري لرب الكريم من كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا كتبت شكر الله ما قد رجعت به كوني سعيدا وسكارا وجهت وجهي في سر نبي سندي للأكرم الرفيع وبسكارا رجعت منه تعالى شكر حملي ورزقه يوم عن نعم القفارا رجعت أن يمهو الصلاة جملة عني والتذكير لدار كفارا إني أعاتب في البار مقتربا ولم يزل جل حقارا وجبارا فجعتني ربي بآل هدي أن أعود للبرير الدني كل من بارا على النبي صل بتسليم بالكرماء ورفعه وسني يبغدر ببكارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Serigne Fallou am na solo bu baax a baax nee naa leen moom lañ àndal tey jii seen émission jotaay jàngkat di am talaata bu jot 10h jàpp 11h di leen koy présenté Sa Touba seen émission jotaay jàngkat yi fii rek lay amee si Leral TV di première chaîne d'information du temps réel waaye nag dama ne njëkk a judd njëkk a mujj a judd njëkk a baax niwul kenn bonal lii mooy Leral TV Serigne Fallou bëgg nañoo xam kan mooy Serigne Fallou. waaw Serigne Fallou daal benn waay la doo xam ne daal moom dafa nekk ci xasida yi di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te bëgg ñëpp jàppale ko ci ngir Sëriñ Tuubaa
ndax xasida yi kat ñun moom lañ am daanaka ba ma dee gone ba léegi man ci xasida yi laa nekk ci laa nekk di jàng waaw di jàng loolu nag dégg nañ ko ci waaye teewul taxul ñu bàyyi ñi nekk ci rek di góorgóorlu waaw loolu si njàng waaw njàng mi moom li ma ci dugal mooy ba ma màggee ba ma màggee di jàngantu nii commencé di woyantu nii rek di jàngantu nii rek ma gis sama baat neex ma seetlu su ma jàngee nit ñi naan ma neex na ama mën ngaa jàng saa est-ce que doo doonub jàngkat ma xam ne man mi li ma nit ñi di wax nii dafa mel ne am na ma ne xaaral ma jéem a doon ab jàngkat ba xam waaw ma ne xaaral ma jéem a doon ab jàngkat ba xam damaa seetlu heure bu ma jàngee nit ñi ne ma ay jàngantu nit ñi ne ma neex na waaw te nit ñi moom daanaka liñ lay wax neex na kon daanaka kon neex na rek waaw loolu moo dugg si njàng waaw njàng bi de ñu ngi ci dugg 2017 moom laa ci dugg waaw maa ngi ci dugg 2017 jàng na alxuraan jàng naa alxuraan waaw foo jàngee daal di sëñ Moussa Diop waaw wàccee naa waaw wàccee naa alxuraan bind nga waaw jotuma bind de moom jotuma bind de lu tax bindoo waaw xam nga nag daara jet nag xam nga dama nekk taaw te sama wajur daanaka man rek la am ci doom bu góor moo tax nga xam ne dama wàccee kay nga rek daal di profité gaaw ñi yeewu ma gaaw dem wuti liggéey ngir dimbale sama wajur waaw loolu moo dox sama jàng mi loolu moo tax jotuma bind rek yooyu noonu. kon Touba nga juddoo. waaw Touba laa juddoo waaw. Touba laa juddoo. loolu kan ngeen roy. man de bi may doog a commencé njàng mi am na ko ma daan roy ñu naan ko Mame Thierno Mbaye daan naa ko roy. roy naa ko lu yàgg waaye jamono ji ñu nekk moment bi moom roytuma kenn jàngkat bu ma dégg nga jàng lu neex rek ma jéem a jël air boobu répété ko jéem koo jàng waaw waaye Issa bi moom roytuma kenn. kon yëngu woon si kenn. jamono jii nii. yëngu ci kenn Issa bi. lu tax yëngu si kenn. lu tax yëngu ci kenn. nga xam ni jàngkat yi maanaam jàngkat yi bëri nañ te ñun ñëpp li ñuy wax dafa neex. te man daanaka jàngkat boo ma royloo. ma roy ko. waaw daal jàngkat boo ma royloo ma roy ko. kon tey émission gën a ala daw moom. waaw am na xam naa Cheikhouna Mbaj donc mën naa kii. Cheikhouna Mbaj. waaw am na soo bu ma dégg mu koy jàng lu neex. sa diggante jàngkat yi bala ñoo dugg si ma bëgg laa tegal kenn ku ne nga ñamal ma si tuuti rek ndax émission bi tey moom yaakaar naa tey foofu laay génne ndax chaque jour ak émission bu bees tàq. waaw sa diggante njàng mi. sama diggante jàngkat yi. sama diggante njàng mi ak jàngkat yi. waaw jàngkat yi moom dama leen xool bëgg leen ñoom ñëpp man moom képp kuy jàng xasida Sëñ Bamba rek man dama laa bëgg moom fonk la muy Cheikhouna Mbaj ñoom xam kay rek jàngkat yi mag yi ba ci jàngkat yi ndaw yi ne di jàng rek waaw ñëpp laa fonk di diglu seeni air fu mu toll tout le temps waaw di leen bëggee te di leen ziar te maa ngi nuyu jàngkat yi mag yëpp di nuyu sëñ Mbacke Bakhoum ak sëñ Bandiaye maa ngi leen nuyu bu baax waaw ñu baax lañ sëñ Mbacke Bakhoum ñu ngi koy ziar bu baax kooku jàngkat bu mag la mu ngi roy sëñ Cheikhouna ak sëñ Xaadim Kebe moom lay roy nee naa leen ko dégg la sax tabaarkàlla sëñ Fallu gis nañ njàng mi bari na lool am na leen yu ruus si njàng mi muy maanaam nga nekk programme boo xam ne ñu jox la programme maanaam nga toog war a jàng ñu nangu micro ba wala nga sa heure nga tardé ko suñu Fallu est-ce que yaa ngi def loolu. mais loolu moom mosuma dal loolu moom mosuma dal moom nit bu ma waxee programme maanaam damay sàmmante heure ba ma wax bu heure ba mu jotee rek ma dem bu ma duggee ci biir jàng mi ba commencé jàng heure ba ma bàyyiloo heure boobu heure su jotee rek damay bàyyi waaw loolu moom mosuma dal loolu moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax non amaguma soxna Sëñ Fallu lay xaar soxna teel na daa teel na loolu
ginnaaw yaay kii bu kii da nga war na kii yaa ngi kii rek. soxna de teel na moom. ndax xam naa njàng mi tax mënu ko booleeg moom jamono ji. waaw loolu ci la bokk tamit. waaw loolu la ngay liggéey. man tailleur laay liggéey tailleur. waxoon naa fi keroog jàngkat bu ne boo ko laajee tailleur rek jàngkat yi moom ñi ci mu nombre rek la ñuy wut. ndax dañuy dikk rek toog ñaw bi dem seen yoon. Sëñ Fallou nan nga def ak soppe yi jigéen ñi. soppe yi jigéen ñi. am ngay soppe wala. waaw am na ay soppe. rawatina suñ koñ bi ma nekk. waaw am na soppe yi ma fay bëggee. maa ngi nuyu soxna Ndeye Biram Fall. di ko nuyu di nuyu sama rakk soxna Maguette Fall. di nuyu soxna Adji Diouf. maa ngi nuyu ñoom soxna Khady Sall ak di nuyu sama yaay. sama yaay Khady Diouf maa ngi koy nuyu. ndax moom ku ma jàppale si njàng mi. heure boo xëyee suba dina ma koose. dina ma góorgóorlu ci njàng mi. dina jàppale te ko bàyyi rek dina baax. waaw maa ngi leen di baax di nuyu soppe yi nag bëri nañ waaye su ma limee damay jum. waaye soppe yi moom bëri nañu soppe yi jigéen ñi. nu ma def ak ñoom. nu ma def ak ñoom. ci lan. xam naa dañ koy tënk rek ndax am loo xam ne vie privée lay doon. ndax soppe jigéen ñi. daa am nu ñuy doxee yoo xam ne yaa ma gën a xam daal du ma ko wax. Serigne Cheikhouna Mbaj ñu la woon waxoon rek bu ko defee nga yëkkatil ma ko rek bu ko defee ñu daal di ñëw yàggale waxtaan rek bu ko defee di siyaar bu baax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Siñoor kooku ne yàlla du ma tudd du ma def émission ba jukki sant ma ko tabaarkàlla naa sama émission bii doon waaye ñëw moom laa ko tuddee waaye dama koy remercier bu baax a baax damay bàyyi ba mu xaw a ñëw fii rek bu ko defee ñu bokk ko tuddee émission bi ñaari suñu Mourou Niang moom it émission ma ngi koy xaar ak waa kër gi yëpp ñaar kenn ku ne émission naa yëkkati émission tuddee la ko tabaarkàlla Sëñ Fallou yëkkatil ma Sëñ Cheikhouna Mbaj ba xam. barakatul sil wujud wal xidam xadwa jaba loxolana tumil xidam barakatul sil wujud wal xidam xadwa jaba loxolana tumil xidam subhana sil baxaay wal muxaalafa wan xaadani anan bila muxaalafa mulkul lazi waajata nafsi wajat laa ilaaha kulli lazi xaadal ajab alhamdulillahi taala wada kama loho qudratu kama wal wada liman loho samhu kama lohol basar huwa taala qadiril muridi akhay wal quyum wal baridi subhanahu wal karim wal hamid wa kullu man lam yaghni fa huwa kamit taslimu man la yuwaji'u darar ala allazi bihi kafali al-arar jazaa'u man jalla anil misali li khadama qabani al-amsali. jërëjëf Alaaji Fallou tabaarkalla Cheikhouna Mbaj bi am na solo neex na lool tabaarkalla man damay bëggee Serigne Cheikhouna Mbaj di bëggee Serigne Khadim Kebe man daal nee naa leen moom jàngkat yi moom samay xarit lañ samay wëllëre samay am ni jàmm lañ tabaarkalla ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di siyaar bu baax Baye Ala Ndiaye suñu Fallou ñun ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di siyaar bu baax sama mbuul maa ngi koy siyaar bu baax sama xarit la moom it mooy def émission bu am solo comme nii ma koy defee noonu la koy defee si beneen site ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal tawfeex ak plaisir bu baax di koy sàkku si moom saa su ne Sëñ Fallou am nga guddi koy def koo xam ne danga koy jaale soppe yi. waaw loolu de amagum ko moom. waaw comme lu mel ne ay lasenk yi moom amagum waaye bëgg nañ ko moom. waaw bëgg naa def benn lasenk boo xam ne dama koy jaale soppe yi. sama kii bi doon na sama njaatige doon na ma wax lu mel noonu. waaye xam naa
dafa jotagul lu jot yomb doon na ma ko wax waaye boobu ba léegi ñi ngi ci doon taxaw na doon na ma wax man ko waa baax na dinaa taxaw waaye xam naa dafa jotagul waaye lu jot yomb waaye bëgg nañ ko de bëgg nañ ñu yëkkati benn guddi goo xam ne dañ koy darajaale soppe ndax ñun amuñu lu dul soppe fu ñu jëm soppe yi ñoo ñu daal waaw soppe yi moom kon fu ñu jaar yëkkati leen benn guddi goo xam ne ñoom la ngeen darajaale spécial am groupe soppe groupe soppe non amaguma groupe soppe de non amaguma groupe soppe de ndax damaa yorul téléphone moo tax waaw waaye bu ñu yoroon téléphone moom dinañ ci di groupe soppe incha allah nee na yorul téléphone di wax rek gars yi rek ñu jàppale ko bu baax a baax yéen ñi seetaan émission jotaay jàngkat yi tabaarkàlla kii nee na la xale la day doo ko door waaw bëgg naa nag ñu jàppale ko bu baax a baax sëñ Fall lu mu mën la wax sax ménagère bi ndax daa mel am nga ménagère am naa ménagère waaw am naa ménagère waaw yow yaay fayeeku wala ménagère bi fayeeku waaw ménagère bi mooy fayeeku ndax tey bu ma nit woowee di ma wax programme maanaam du ma jékki-jékki rek jël ko fekkee damaa woo wala mu ñëw ba sama kër wax ma ko damay dem na ko waxal ak sama ménagère bu ménagère bi bu ñu d'accord waaw bu ko defee ma dem jàngi fekkee nag ñoom ñaar d'accord waaw li ménagère bi wax rek ndax ménagère lu am solo la si jànkat waaw fekkee nag dafa doon ñoo xam ne mënut a ñàkk ñooñu moom dinaa fexe ba jàngal leen sa ménagère bi di d'accord am na bañ a d'accord ndax sa nit yi démb moom amoo loo leen fayee moo tax waaw fi nga yaa leen programme buñ ma wowut programme buñ ma wowut de du ma fa dem waaw waaye daan moo dem waaye wala fekkee dama fay dem maam du ma fa dem ngir jàng dama fay dem naan ngir seetaani jàngkat ba fa nekk mais du ma fa dem ko ngir di soo jàngi waaw loolu nit ñi boo amee sa xarit mu am programme mu fàttali ko wax waaw est-ce que boo demee da nga barkeeloo la bu ma amee sama xarit bu am programme mu fàtte ma koo wax am su ma demee dinaa barkeel waaw comme li ma la wax sànq rek maanaam say nit yi dem moom maanaam amul loo leen fay boo amee sa xarit boo xam ne yéen a ànd bu dégg bëccëg mu am ab bis fàtte la xam nga xel day fàtt parfois da nga koy bëgg a wax waaye sa xel mooy fàtte ba doo ko mën a wax waaw buñ demee moom dinañ barkeelu ngir xam ne maanaam amoon na yéene wax ñu ko waaye da koo fàtte waaw dinañ barkeelu. yaa ngi am programme génn wala yaa ngi am programme boo xam ne Touba rek nga fixé wu daal da ngay génn wala. waaw programme génn de liñ koy am bëriwul noonu de waaye ñaan nañ yàlla di am programme génn liñ koy am benn xanaa ñu ànd ak suñu morgue sopp na ni moom day dama koy aw bu amee programme génn la ma koy wax su ma àggee ma jàng jox ko mu doog a jàng. loolu daal yëngu si xiin. waaw man moom xam nga fépp laa ma ne loolu gars yi naan petit vala waaw. kon yow moom tabaarkalla yow ñu ngi say porte ñëpp nekkati. waaw. loolu tawféex la ma ne ko loolu de tawféex la yéen a ngi ànd ak émission jotaay jàngkat yi si Leral TV ki leen koy présenté Sa Touba tey nekk ñu ànd nag Serigne Fallou Fall Touba quartier Mame Diarra moom la ñu àndal tey jii seen émission jotaay jàngkat yi ñaan talaata bu jot 10h jàpp 11h ñu ngi koy teewlu saa su ne Serigne Fallou. tabaarkalla man de question yi naa bëri lool xam naa dama koy xaw a tënk rek. dama koy xaw a tënk rek ndax dañu lu ñëpp bokk lu nekk ne ngi si ndax suñu waxtu daanaka lu ñu la si daanaka bëritul waaw loolu la moo tax ñu xajal si maanaam ñu wax publicité kat yi rek ñu ñëw képp ku bëgg sponsor émission bi mu koy fàtte ñoom it ñu ngi leen di woo muy téer beeg ak maçon bi moom maçon bi sax bëgg ñu fekk quoi nañu woo rek ñi koy wane saa su ne tabaarkalla ni naa leen li ñu dese si ay waxtu bëritul di siyaar baax kër gi ñi fi nekk yëpp suñu Fall xam naa li mu war a laaj ndax sama technicien signal na ma léegi ni ma 4 minutes moo ma desi 4 minutes yooyu dama lay bàyyi nga sant si bu ko defee nga yëkkati waat tuuti wala nga yëkkati tuuti bu ko defee nga tëjee ko ak sant ak cant ñi nga war a sant xam naa tey dangay indi liste boo xam ne ñi nga war a sant daa bëri léegi kii laa bëgg nga yëkkatil ma ko rek bu ko defee Alaaji Xaadim Kebe bu dee kii nga ko Xaadim Kebe waaw mën naa nekk de waaw suñu wàll de moom li nga xam ne kenn amu ko kat yàlla na yàlla defal cat rek yàlla sàmm la aar ma ak yonent bi aja ñu yëkkati
borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba borom Njaareem Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba def leen ni ñu magal Xadim Rasul jàmbaar ja Sëriñ Tuuba borom Njaareem Xaadimil Mustafa xayrul xadimi sëriñ bu mag bi borom kaala gi borom magal gi Muudu Mbàkke Baari Seex Ahmadu Bamba Xaadimil Mustafa xayrul xadimi. jërëjëf xam naa li ñu des ay wax da bëreetut moo tax suñu da ngay jàng njàngum aw. waaw damay jàng njàngum aw waaw. waaw. koy roy suñu aw mi. fekkee njàngum aw mi dina jàng air yi Mamor Thiam. Mamor Thiam. Mamor Thiam xasaay dina jàng ay air. am ngay awkat. waaw ay awkat am na ay awkat waaw. am na ay awkat waaw. naa bàyyi nga sant ñi nga war a sant bu defee waxtu bi dañoo xoj. ñu cërloon ci ay waxtu dañu signal léegi ne man na. looloo tax naa bàyyi nga sant ñi nga war a sant xam naa indi woo liste waaye santal ñi nga war a sant. waaw maa ngi sant bu baax waa télé bi waa site internet bi waa Leral TV. Leral TV. di leen jox seen wàccuwaay. te di ñaan site bi suñu borom yokk ko. barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. waaw maa ngi sant bu baax sama yaay Xadi Juuf. di ko nuyu bu baax. maa ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. di ñaanal sama papa Issa Fall maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko ñaanal sama papa ku sonn si man la heure bu ñëwee dina ma wax Fall baax yaa ngi ci xasida yi man ko waaw maa ngi ci xasida yi mu ne ma xasida yi nekk ci bu baax waaw man heure bu ñëwee dama bëgg nekk ci xasida yi kon am fay maa ngi koy sant bu baax di nuyu sama rakk Maguette Fall di ko siyaar di nuyu sama siyaar bi Mame Diarra Fall maa ngi koy nuyu bu baax fa la mu nekk ci Mbàkke maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di nuyu sama maam di nuyu Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy sama ménagère di nuyu suñu Souley Fall maa ngi koy nuyu bu baax di leen siyaar suñu limee dañuy juum wala duñ matal ñu ngi nuyu ñëpp rek fépp fu mbokk nekk wala soppe ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar te di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow jërëjëf suñu Fallou ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax di ko sàkk si moom bu baax a baax saa su ne Alaaji Souley Fall moo kii émission bi tey jii ba nga mën a egg si fii ñu ngi ko ñaanal bu baax mu gudd fan ak wér-gu-yaram moom it ci kër gi la ne ay liggéey émission yu am solo fii moom it bu baax ne sax ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di siyaar bu baax a baax Maguette Ndiaye di siyaar bu baax Axma Sey ñu ngi koy siyaar bu baax di ñaanal jàmm Serigne Djili Ndiaye ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal jàmm boobu moom it day bàyyi si xel yi jotaayu jànkat yi moom bu dugalee rek isati na ko ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax muy Djili Ndiaye di siyaar bu baax soxna Maram Sey moom it day bàyyi xel émission bi démb rek wax na ma ko di siyaar bu baax Alaaji Malick suñu Fallou Seck Mbadianeen ñu ngi leen siyaar bu baax Alaaji Saw borom nag yi ak bëy ak xar yi ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal taw fi ak tey jii nee na kooku moom samay xar moom dina ko indi fii xanaa si Leral TV nee naa leen lu ñëpp bokk lu ne ko ne ngi si yéen a àndaloon saa Touba si émission jotaayu jànkat yi di am talaata bu jot 17 jàpp 11h fii si Leral TV tey nañu àndaloon suñu Fallou Fall borom quartier Mame Diarra moom la ñu àndaloon tabaarkàlla di remercier baax Serigne Cheikhouna bëgg Bamba moom it mooy si kër yi day liggéey ñu ngi koy jaajëfal baax Omar Baye Fall soxna Diarra Bousso Ndiaye Touba ñu ngi leen ziar bu baax di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di nuyu bu baax personnel bi yëpp di ziar bu baax sama cameraman Alaaji Modou Ñeng bu baax mu sell mi tey moom avier wartient bi moom sancel maanaam yooyu xawul avier moom sancel tabaarkàlla ñu ngi ko ñaanal bu baax gudd fan ak sëñ Xabaan sama patron maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar di nuyu sëñ Baye Sall di nuyu waa atelier bi ñëpp sëñ Leenu Maram ñëpp maa ngi nuyu di nuyu Yaay Fall ñoo fay liggéey ñëpp ñu leen siyaar jërëjëf foofu la ko fàtte woon fi la ko yëkkatiwaat tabaarkàlla Alaaji Touba mu nekkoon ci kàddu gi Alaaji Modou Ñeng nekk si cameraman bi
di leen jox rendez-vous ak beneen jotaay jàngkat fii ci Leral TV wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh fi amanillah. ويسرا كل ذي